Sénégal nga dañuy Sénégal Khalifa nag nii laa koy waxal moom Birame Ndiaye buur yaay mami mamade góor yokk na jom góor cer na jigéen yor na jarbaat ba mu lim ci baatin Khalifa nee na nañu roy baax Birame Ndiaye nañu xotti leer dal fi war set wóor nga nal taxañ warandoor gayi ne nañ bëggu ñu saay saay bala ñu saay tere ne ndew xaaju guddi jot mbokk jooy bala bot set naw le reer laay Sénégal jaay Birame Ndiaye joka nooma noom Ndiaye wura sanu fog re falam songo Ndiaye la dir karam ko dubbi gande na Ndiaye lingeer Birame Pate maat wal maata Ndiaye sama maata Ndiaye dana Ndiaye Birame a jogob lak karam ko tabal kuram bisaan Ndiaye salaamaaleykum mbokku Jaxaaw mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant di leen gërëm ndaxte xaar gi métti na mais Khalifa Ababacar Sall moo leen ko jaral moo tax ngeen toog boobu ba léegi xaar bi métti na attente bi métti na mais le président de l'espoir jar na ko. Je vais commencer par saluer tout le monde, saluer notre président, le président de l'espoir, Khalifa Ababacar Sall. di ko sant di ko gërëm di gërëm waa Jaxaaw mama yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm dama koy bañ a fàtte moo tax ma ne naa ko wax kay góor ñi paa yi fi toogoon boobu ba léegi di xaar ñu ngi leen di sant di leen gërëm attente bi dafa yàgg ñu ngi leen di gërëm damay jàll ci présenter leen suñu gan gi muy le président de l'espoir le président Khalifa Ababacar Sall di leen ko présenter di leen wax ne Jaxaaw am ngeen gan gu mat gan gu jara wóolu comme ni mu ko waxee léegi il a dit le président Khalifa bu ñëwee ñu wax ci programme am le président Khalifa bu ñu bëggee wax ci programme am sax fii la ñuy fanaan mais pour résumer ce président il a pour programme l'humain, la terre et l'eau pour résumer kii réconciliation mooy yitteem réconcilier la population. Et nous, Jaxaaw, nous avons besoin de ce leader. Nous avons besoin d'un président comme Khalifa Ababacar Sall. Parce que xol yi ku leen di tabe di leen boole Sénégal da ko soxla. Sénégal talul fitna on en a assez dañoo soxla jàmm. te kii moo ñu mën a may jàmm. kii moo yor jàmm ji. kii am nañ ci moom yaakaar ne lii nekk Sénégal surtout à Jaxaaw nous avons besoin d'un développement un changement yàgg nañ ko soxla depuis étudiant di def ay mouvement di def lu ne di soutenir des gens mais am nañ espoir ne kii ku ko fal dina faj suñuy soxla am nañ espoir ne Khalifa Ababacar le président de l'espoir ku def ci moom sa espoir du tas sa yaakaar man de am naa ci ngëm-ngëm te maa ngi leen di woo yéen population Jaxaaw góor jigéen mag ak ndaw ñëpp ngi ànd fal Khalifa Ababacar Sall parce que moo ñu mën a teggi suñuy coono merci beaucoup pour ne pas monopoliser la parole merci. bismillahi rahmani rahim mbokku Jaxaaw waa Khalifa Sall suñu leader Birame Ndiaye ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam di beral cant nag également waa Jaxaaw gépp ndax depuis 6 heures ñu ngi fi di xaar kon ñu ngi leen di sant bu baax cant goo xamante ni amul yemuwaay di sant bu baax it ki nga xamante ne nii mooy suñu président Khalifa Ababacar Sall ñu fas yéene 2024 incha allah gunge ko ci présidence waaye tamit nag di sant Birame Ndiaye mi nga xamante ni moom la ñu àndal depuis élection municipale ya waaye ànd ak moom bu yàgg ba tey te kenn ci ñun gisul ci moom benn coppite ni meloon dem rek la mel tey président ñu lay wax ne tànn nga Jaxaaw ku jara tànn nga Jaxaaw également ku jara àndal
ñuy ñëw nag di la du jar guddal di la dénk ay kaddu yoo xamante ni ay kaddu ndénkaane la ci jëm ji nga xam ni moo di Birame Ndiaye incha allahu rabi 2024 buñ la gungee ñun ñëpp ba fal la président de la république nga bañ a fàtte Birame Ndiaye waaye tamit nga bañ a fàtte waa Jaxaaw ndax Birame Ndiaye guddal na la bëccëgal na la ñu ànd teeg moom guddil la bëccëg la te xaaruñ ci dara ngir li nga xamante ne nii leen rek la tax a jóg muy defar Sénégal ak li ko wër kon président ñu ngi lay dénk loolu du ma wax ba jeexal nag te tudduma secteur artisanat ndax ci la ñuy yëngatu président ñu lay wax ne incha allah boo faloo ñun waa secteur artisanat bu ñu fàtte ñun waa Jaxaaw soxla nañ ñettee fi formation financement suivre ñu ba képp koo xamante ne artisanat ngay liggéey di yeewoo ak foo mën a yeewoo nga gis ci sa bopp waaye tamit jëriñ ci sa askan wax ji du mën a bëri ndax guddi na te suñuy kilifa ñoo fi teew boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar wax dëgg yàlla ñuy ñaan nag suñu borom yóbbu ñu ceeg jàmm mbooleem ku fi teew ñu lay sensibiliser élection ya incha allah kenn ku ne na sangu ba set ndax loolu mooy xeex bi na sangu ba set sol lu rafet dem ba ca bureau ba muy voté xool carte bi nga xamante ne président Khalifa Ababacar Sall moo ci nekk nga dugal ko ndànk ci enveloppe bul xuloo bul xeex luñ la jox nag lekkal yaa ko moom ndax Sénégal lépp luñ fiy jox ñun ñoo ko moom. kon encore ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm orateur dañoo xaw a bëri Khalifa Sall di la dénkaat président Birame Ndiaye mu nga xamante ne nii moom lañ àndal depuis boobu ba léegi te amuñ ci moom coppite amul ci ñun coppite ndax ñu ngi àndee ci li nga xamante ne moo di wàllu liggéey te ñun lay fréquenté te jiko bi ñu xam ci moom tey moom lañ xam ci moom suba di nuyu waale suñu grand Sadibou Diouf ak Mad ko nekk délégation bi ñëw ñëpp di leen jaajëfal jërë ngeen jëf. jërëjëf. allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi. ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu mbokku Sine di nuyu ñi fi daje ñëpp suñu yaay suñu rakk yi fi daje ak suñu papa yi di jégalu bu baax nag di leen masaw parce que depuis 17 heures ba léegi yéen a ngi fi di ñu xaar c'est vrai que ci tournée départementale lañ nekk ñu waroon commencer tey l'arrondissement de Ndiop waroon terminer 5 communes ak ay villages yu bëri looloo waral guddee gi mais ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax mais dafa fekk ne li ko jar moo ko jar parce que kii nga xamante ne moom la ñu àndal muy le président Khalifa Ababacar Sall gis nañ am na dëkk yoo xamante ne dañ koy xaar ba 2 heures 3 heures du matin pas plus tard que hier rek ay 4 heures du matin lañ yegg si Fatick raison pour laquelle ñoom dañuy yéex a yeew pour que ñu mën a commencer kii bi ñu ngi leen di jégalu bu baax leen ma saw di jaajëfal bu baax délégation bi le président Khalifa Ababacar Sall ak délégation bi mu àndal yëpp mënuma lim parce que ku lim juum wala daw matal te yaakaar naa ne kii bi présenté na leen léegi di jaajëfal ñëpp di leen remercier bu baax a baax di wax mention spéciale à la JTS bi nga xamante ne fa laa bokk di représenter la JTS ici au niveau de Diakhao di leen jaajëfal bu baax a baax gis nañ taxawaay bu baax waaw ñoom Khady ñoom Bougouma les Léo et autres tout le monde ku lim da ngay juum di souhaiter la bienvenue au président Khalifa Ababacar Sall président ñu lay wax ne vous êtes au Sine aujourd'hui la capitale du Sine ici c'est Diakhao Diakhao la royale Diakhao tombeau des Bour Sine Diakhao la terre des hommes comme ni ma koy faral di waxee la maison en face là c'est la maison royale et je pense que c'est la seule maison au Sénégal où les morts cohabitent avec les vivants. Beaucoup de bourgs sont enterrés dans cette maison. Peut-être qu'on aura l'occasion de visiter après. Bu ñu paree ñu jaar foofu nga visiter ko. di jaajëfal ñëpp vraiment di kontaan bu baax ci yéen di kontaan bu baax parce que xam nga li tax dafa neex ngay ànd ak nit mu gëm la wóolu la ba yëkkati ay jéego ñëw dox si la parce que métti na lool nous sommes des socialistes. Seen wax na ko léegi y a le sang socialiste qui coule dans nos veines ñun dañu judd ci parti bi et après ça li tax ñu ànd ak yow ñun xam nañ ko te waa Diakhao aussi xam nañ ko gënoon na jekk tey ñu ànd ak le régime qui est en place mais defuñu parce que am nañ fa ay mbokk yu jege Macky Sall nag yoo xam ne tey bu fekkoon ne lu neex rek la ñuy wër
ñu ngi foofu te kon ñu ngi ñëw ak suñuy 4x4 fii week-end mais non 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 dafa am lu ñu gëm te li ñu gëm mooy yow li nga gëm te ñun gëm nañ ne loolu moo ñu yóbbu palais incha allah le 25 février 2024 du moins parce que ñun loolu lañ gëm ñuy ñaan yéen waa Jaxaaw je pense que dañu nekk ci département boo xam ne c'est un département particulier muy le département de Fatick parce que Macky Sall fii la juddoo am na yoo xam ne nag yéen a ko war a bañal seen bopp bi muy bëgg nguur di ko wut il pouvait pas faire 2 mois sans venir à Jaxaaw boof ba la ñu jógee waa boof rappelé nañ ñu ko mënutoon def ñaari weer wala ñetti weer te jaarul fii dem boof mën nañ ne boof ñoo ko fal am na luñ ñu fa wax nag te bu soobee yàlla na ngeen xam ne kii ngëm-ngëm bi mu am ak fullaak fayda bi mu am kóolute ci ñun ba mën a yëkkati ànd ak mbooloo bu tol nii ñëw ba Jaxaaw seet si leen c'est parce que am na fu mu teg Jaxaaw te wax naa ko Jaxaaw est un bastion du socialiste Jaxaaw ay socialiste la ñu mës a doon dëgg la nag nguur dafay changer mais kii dafa nekk nit koo xam ne ku am ngor la te ànd bi ñu ànd ak moom àndu nawle la ba mu perdre pouvoir ba léegi en 2000 la ñu perdre pouvoir bi xëy na peut-être boobu ñun ay ndaw la mais depuis lors mu ngi ci opposition te pourtant yor na xam-xam boo xamante ne tey waroon na mën a ànd ak nguur gu fi mën a toog te woo nañ ko woowaat xëy na ci yooyu sax lañ ko créé la ay problème ba nëbbu ko jant bi mais loo muñ mu jeex gënoon na métti ci ñun biñ fiy ñëw élection législative en 2017 des fois da ngay dem campagne di wax ak nit wax ba pare ba yaakaar ne yow pare nga ci li ngay wax mu ne la waaye yéen est-ce que ça va ñu ne qu'est-ce qui se passe ñu ne yéen nan ngeen di campagne li ku nekk prison ñu ne ñun xam nañ li ko dugal prison te incha allahu rabi dina génnaat ñu nekk ci ba muy falu député à l'Assemblée nationale boobu il était en prison ba moo nekkoon tête de liste Manko Taxawu ñu jóge foofu ñu dem élection présidentielle en 2019 ba ñuy dem parrainage même kaddu yi ñu doon dégg en 2017 lañ doon déggaat mais terewul ñu gëm li ñu gëm jàpp li ñu jàmm parce que ñun xamoon nañ te mënoon nañoo toog waxtaan ak sénégalais yi xamal leen aussi ce qui se passe réellement tey yàlla suñu borom jox nañu dëgg parce que tappale woon ba def la mu def tappalewaat na ba génnee ko indiwaat ko mu war a bokk te incha allahu rabi dañuy gagner ces élections bu soobee yàlla. ma leen di wax yéen waa Jaxaaw ngeen fexe am fullaak fayda bokk ci ñi nga xamante ne dañuy fal Khalifa Ababacar Sall président incha allah parce que man gëm naa ne fi ñu jëm ñun xam nañ ko te wóolu nañ suñu bopp te leer nañu ne dañuy gagner les élections incha allahu rabi fexe leen nag yéen ngeen bokk ci ña cay jiit parce que Macky xam na ne il a déjà perdu ku fi voté Amadou c'est parce que tu as voté Macky. Dites-nous maintenant qu'est-ce que Macky a fait pour le Sine qu'est-ce que Macky a fait pour Jaxaaw Jaxaaw bi nga xamante ne lépp la ko defal voilà loolu laa boo amoon loo xamante ne dinaa ko wax mënuma terminer te jaajëfaluma Biram Ndiaye mon coordonnateur di ko jaajëfal bu baax j'ai appris beaucoup de choses auprès de lui di jaajëfal toute la délégation départementale à savoir le coordonnateur Mad Kodé di jaajëfal professeur Abdourahmane de Diofior di leen jaajëfal bu baax di leen présenter aussi la fille qui parlait tout à l'heure qui a parlé en premier c'est Ndeye Ndira Niane voilà moom fi la dëkk mais son mari pour présenter ko coordination départementale c'est Aliou Kital le coordinateur de Tataguine c'est lui son mari quoi ñun ñoo ko may jabar quoi c'est dans Taxawu voilà di leen jaajëfal bu baax merci beaucoup merci Mohamed. ñu ngi lay dalal biir Jaxaaw Jaxaaw nag dafa am ses réalités te Dieu a fait que tous les présidents qui se sont succédés dans ce pays ont eu la chance de passer par Jaxaaw. L'histoire de Jaxaaw est là. Elle reste toujours et demeurera toujours là. Et par cet effet du ñu def dara lu dul bàyyi la ak sunu borom dénk la ci sunu barke maam barke Buur Sine Coumba Ndoffène ca seede boobu seede woon Sëñ Touba dénk nañ la incha allah bu soobee sunu borom ci kattanu borom bi am nañ yaakaar ci yow
waa Jaxaaw bu ngeen gisee ma am sañ-sañ ak fit ànd ak fii le président Khalifa Sall parce que dama ko gis ci moom ci jikko ndax gor rek lu mën a ànd na ak dal tey na du histoire jàmm rek lay wër lépp luy boole boo ñëwee fekk fa lépp lu mu mënit bu doomu aadama taxee mu defal ko te bu fekkoon ne nguur moo ko tax a jóg démb kon tey jii waxatuñ ko dégg ne mu ngi ci dóom ndax lu ne jox nañ ko lu ne proposé nañ ko waaye bañ ko def dafa doyloo suñu borom ndax lépp lu dul dëgg lu ne mënul dem kon président jaajëf buñ la toppal parce que ci say qualité la te doomu aadama ak lu la yàlla mun ti dénk tant que yaa bàyyi woo sa xel ci nit ñi dafay am lu bëri lu la manqué moom nag yitteem yëpp ci Sénégal lenn la comme ni ko ndaw si waxee léegi programme am ndox la suuf doomu aadama nit l'humain te nit munoo koo defar te xamoo moom la mu soxla ak la mu yittewoo ak fa mu jëm moo tax looloo waral tey jii mu ñëw Sénégal mu ñëw fii Jaxaaw comme ni mu ko waree di ko def biir Sénégal di def li ñuy wax nemmeeku tuur pour déglu leen ngeen wax ko seen soxla mu mun cee ànd ak yéen xalaat ceeg yéen ba bu ëllëgee mu mën a boole ñëpp ndax réew mënoo koo defal bàyyi fa sàmm mbaa nga bàyyi fa mbéy mbaa nga bàyyi fa napp ak i ndaw keroog boo ko soo tegee ci boo ko ci tegee rek dundal réew ma dana jafe te nit balaa ngaa mën a kii nag da ngay fexe loo mën a li ngay jëriñoo li ngay dunde nga mun koo liggéeyal sa bopp bu mun koo jëriñoo loolu mooy yitteem yéen nag waa Jaxaaw maa ngi leen di ñaan ndax ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax guddee nañu tardé nañu yëf yi guddi na te fi mu toll nii nit ñi bëgg nañu yeewee ko ñu ngi leen di jaajëfal ci xaar bi ngeen ñu xaar waaye ma leen di dénku lii ñu ngi leen di ñaan ku mën ñu ngi lay ñaan ci barke sëñ Fallou bi ma yaakaar te le 25 février incha allah ba buñ ko fekkee tetal ko jàmm bu ngeen duggee ba ca urne ba ngeen bàyyi seen xel ci le président Khalifa Ababacar Sall te parrainage bii di waaj a jeex képp koo xamante ne waroon nga parrainer te parrainé woo te moom mu doy la nga war koo parrainer da ngay góorgóorlu nga jéem a jóg Mouhamed Mbodj a ngi fi Biram Ndiaye a ngi fi man xëy na président j'ai des responsabilités à Diourbel je suis le responsable du René de Diourbel donc je ne peux faire que faire des descentes de temps en temps raison pour laquelle j'ai eu du mal à participer sur même je dirais le parrainage de la localité mais n'empêche je l'ai dit à Biram je ferai de tout mon mieux même si c'est pour une fiche ou deux fiches je ferai de tout mon mieux pour remplir ça prendre de mon temps et faire ça inchallah je vous remercie. ñu ngi baal ñëpp ak ndax ci prévision yi dañ waxoon ne 18h 20h dinañ egg si Jaxaaw malheureusement ñu egg si fi pratiquement minuit 23h minuit toogaay bi yàgg na waaye président Khalifa Ababacar Sall jar na ko li tax mu jar ko mooy le 25 février 2024 Sénégal daa war a fal président xam nga élection 2000 Sénégal daa foli woon président élection 2012 Sénégal daa foli woon président waaye élection 2024 nag Sénégal daa war a fal président ndax pour la première fois de l'histoire ñuy dem élection te le président sortant ne nekkuma candidat kon nag le 25 février nous devons faire un choix idéal et ce choix idéal c'est le président Khalifa Ababacar Sall parce que moom il est la synthèse de tous les gouvernements def na pouvoir def na opposition donc moom mooy synthèse bi moom moo mun a defar Sénégal moom moo mun a tax Sénégal yi juboo ndax depuis 2012 ba léegi Sénégal daa am lu koy naan crise de confiance
personne n'a plus confiance à personne. Alors que la confiance mutuelle est source de développement, la confiance mutuelle est source de prospérité. Confiance boobu nag diggante sénégalais yi Khalifa Ababacar kese moo ko mun a defar keneen ku ñëw aussi ay règlement de compte kese la fi nekkee ñu reprendre à zéro moom yàlla def na amul rancœur amul rancune li mun moom kese la kon nag le 25 février Khalifa Ababacar def leen ko président fii mooy Jaxaaw suñ programme gis nga foo dem jigéen ñi ñoo fa ëpp il faut donc une politique d'autonomisation des femmes fii Jaxaaw jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu quartier boo nekk quartier boo dem am na avec association villageoise d'épargne et de crédit buñ toogee chaque samedi ñu dem nat denc def intérêt pratiquement Jaxaaw femmes yi sax soxleetuñu banque waaye comme li may wax sama jabar rek parfois muy dem avec ne ma lebal ma ne ko lebal ma denc moom amul fen dangaa war a jàpp ci dara kay di yëngu samedi bu jotee nga dem cotiser loolu nag pour mu am il faut que femmes yi am ci lu ñu jàpp il faut ñu am formation mun di liggéey boo liggéeyee ba samedi boo amee 5000 bénéfice nga dem denc 2600 yi li des nga dund ko kon nag loolu mooy suñ premier point autonomisation des femmes. Deuxième point parfois buñ ne Macky Sall liggéey na daf may jaaxal bi may ñëw léegi oto bi ma duggoon maa ngi naan bi ñu xëyee suba ba léegi ñu ngi door a yegg ci tali. Président, l'enclavement est un véritable problème dans le département de Fatick. gis nga fii daa am marché hebdomadaire chaque jeudi waaye bu tawee waa Teela Yarguy waa Sorok waa Mbul waa Patar mënuñoo ñëw ndax daa am vallée donc période boobu marché bi du dox il faut donc président def ko wax de barke dëmbu mu naan voilà waa Jaxaaw Ñaaxar nag nee na da ngeen bugg tali da ngeen di war def le grand tour ma ne ko président xamul ne c'est pas un problème de ligne directe c'est un problème de désenclavement. Nous voulons désenclaver Jaxaaw dañoo bëgg bu nawet jotatee waa Teela waa Sorok waa Mbul mun a ñëw marché Jaxaaw parce que ñoom duñ mun a def le grand tour ndax charrette lañ yor bëgg nañ tali donc bu jógee Jaxaaw désenclaver ñooñu. Président loolu moom nag moo am dans tout le département. Président Ablaye Sène wax na ko léegi chaque 7 juin ñu organiser ici un grand événement religieux. mooy témoignage Bour Sine en faveur de Serigne Touba bi mu doon wax mais xam nga lu tax témoignage bi du dox gan yi bu ñëwee lu mu guddi guddi ñu ñibbi parce que amuñu fuñ dal dañoo bëgg boo faloo président nekkoon na sama programme nga tabax ñu fii maison de l'hôte fu ñuy dalal ay gan ndax ñu ñëw mun a fanaan donc bugg nañ résidence bu am ay salle de conférence gan yi bu ñëwee mun a fanaan ndax dañoo bugg a def événement boobu mu nekk la porte de Jaxaaw mun a développer Jaxaaw la maison de l'hôte boobu daal soxla nañ ko. beneen bi président nekkoon nga maire dañoo bugg fonction publique locale taxaw xam nga li tax ma wax ko pratiquement Macky Sall moom depuis 2012 ba léegi defu fi dara emploi amu fi. bi fippu bi amee période du corona bi ci xëyu ndaw yi lañ fi am peut-être ay emploi mais emploi yi dañ nekk emploi précaire lu tax précaire parce que dañ lay defal contrat 2 ans renouvelable te parfois ci mairie yi lay jaar léegi nag boo amee contrat 2 ans ci diggante bi beneen maire falu parfois il a tendance jël ñeneen te xam nga am liggéey ba ci nga ñàkk ko c'est un problème. Il faut que ñu sécuriser emploi yi ku yàlla defati mu am liggéey ci mairie bi mu nekk emploi à vie li tubaab dina CDD contrat à durée déterminée nga xam ne da ngay liggéey boo liggéey nga am retraite loolu daal bëgg nañ ko fonction publique locale parce que parfois c'est source de conflit. Président jeunes yi Jaxaaw boo xëyee day fees del ak Jakarta day fees del ak ay clando
ak charrette ne laa leen Jakarta nag du métier ndax xele mun na ko waaye mag munu ko donc il faut ñu xool li ñuy def ba jeunes yi am emploi. L'emploi des jeunes est un véritable défi parce que le Sénégal est devenu une bombe où la poudre s'appelle jeunesse, le détonateur s'appelle emploi. C'est cette bombe qui est en train d'exploser dans l'océan Atlantique, c'est cette bombe qui est en train d'exploser sur la route de Nicaragua. Foo dem am na ñuy dem. Am na dëkk boo xam ne amoon nañ ay fiches de parrainage fiches yooyu jotuñ ko ndax ki doon parrainer doomam daa dugg ci gaal yi te moom déggatu ko téléphone. Président emploi des jeunes est un véritable défi dañ ci am ci yow yaakaar wax bi gudd na taxawu nag lu nekk am naa ko taxawu Sénégal lu nekk am naa ko ci nekk naa fi délégué départemental parrainage 2019 nekk naa fi candidat Yewwi local fii Jaxaaw nekk naa fi tête de liste départementale Yewwi Wallu 2022 ren maay délégué régionalu parrainage bi kon nag vraiment taxawu moom desaluma dara. diggante sa néeg ak palaat bi ngay sangoo summeeku yaramu neen dafay xëy fa nga nekkoon ndax dégg nga ma. déggoo ma de. soo bëggee sangu. diggante bi ngay génne sa biir néeg. bay dugg ci toilette bi. yaramu neen moo fi xëy. comprendre naa. loolu moo nekkoon li ñu ne mooy teq-teq bi. waaye teq-teq boobu daa laf cet. waaw Xalifa. da ngaa xamul ne mbay mi njëkk a gëm Rasuul moom lañ la dippee. Xalifa da ngaa xamul ne maam Xalifa Babacar Sy. jamononteeg Serigne Fallou Mbacké ak Cheikh Ibrahima Niass. Xalifa da ngaa xamul ne tur bi nga jëlee ci sëñ Babacar muy sahaaba Seydina Mohamed. Xalifa bu Seydi El Hadji Malick ñu dippee la ko. Xalifa nga juddoo Grand Yoff liggéey li nga liggéey Grand Yoff ba Sénégal jàpp la képp koo xamante ne yaakaar nga ne da ngay dugg prison da lay ndax da ngaa duggoon ruq sumee ko gars yi bañ laa gis nga gestuwaat fi ko di sulaat si yére war a jël réew mi. en tout cas mën nga rafetal. mais noonu la demee Sall. merci beaucoup. da ngaa rafet jikko. ñoo ngi jéggalu bu baax vraiment ñu ngi jéggalu. dëgg la. yéex nañ fi ñëw nit ñi xaar nañu xaar bu yàgg. moo tax du ma wax sax 2 minutes. dama bëgg a gërëm ñëpp rek sant leen. wax leen ne lii ngeen def xam nañu li mu signifié pour ñun. parce que soo nee da nga bëgg a liggéeyal askan wi. askan wi di la wan ni mu gëmee wala na mu yaakaare wala na mu bëgg a taxawee loolu nga ko di invité ma ni sant yàlla la ak gërëm leen. et je voudrais remercier et féliciter tous les jeunes responsables de Fatick. gis nga taxaw dafa doy waar ay xale rek lañu te ñun nag on est né dans la douleur ci métit lañ juddoo xeex te dañuy egg de incha allah dañuy egg. loolu laa leen wax man leen bu leen tiit bu leen ragal depuis 2014 suñuy xale yëpp jàngal nañ leen liggéey état ak maire depuis 2014 ay maire yu ndaw la ñuy fal ay maire yu jigéen la ñuy fal ay député yu jigéen la ñuy fal ay député yu ndaw la ñuy fal c'est-à-dire ñun Xalifa la ñu àndal 2024 gis nga ñun ñii Xalifa la ñu àndal ngir mottali Xalifa la ñu àndal maa ngi leen di gërëm ñun ñii Xalifa la ñu àndal moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nit dee jubal yaa fi woon diggante ak Sëriñ Tuubaa ñetti at diggante ak moom Serapha ak Sëriñ Tuubaa ñetti at mu nekk mbóot moo xamante ni lam jógoon fi koy dem si Sëriñ Tuubaa ci li ko tegoon mooy li ñuy woo Sénégalais yi moom fit nangoo liggéey xam sa waajur
topp sama yërëm sa rakk te gëm sa gox moom la ko mun a fen doxe woon ba dajeeg tubaab bi wax ku dëgg ñoom ñii noonu yi kenn ku ci nekk fi mu toll nii indi sab lay mu teggi lay ba teg ko fële ñu gëstuwaat dem si mag ñi jaaxle lool ndax xam ne ni tubaab bi ku mu kontal am nga problème bu mën nga xëy ak moom bi ñu waxee loolu kon daa jóg fii ne comme man sama kàddu gi wax naa ko damay dem Touba parce que ñu bëri ñu ngi naan Bour Sine dafa dem ngir seere ji Sëriñ Touba déedéet bi muy dem Touba dafa ne sama kàddu gi laay sàmmi ndax gor bu xasee wax war naa mën a joxe bakkanam moo tax comme nee naa Sëriñ Touba nitu jàmm la kon damay dem wattu kër nga balaa noonu di romb sànni fa arme mbaa def leneen tubaab bi ñu gis ko gis fa arme bi muy dem ñun ñuy taxaw kenn ku ci nekk suñu maam ma yaa ngi dégg ñu dem taxaw bi nga xamante ni tey mbaaxaan ñëw na ak i pexe war a fexeel kàddu yi Bour Sine ñu tënk ko ba mu ñëw dugg si gouverneur nga lay ñëw dugg Daaru Manaan boo demee Daaru Manaan war nga faa dem gis nga xëy ñu doon tam ci gaaru Sëriñ Tuubaa ya xar ko xool fépp gisuñu dara loo xamante ne lu ayib la loolu war ngaa fa nekk suukar ak daab ak téere xasida ak alxuraan ñu dëggal moom Bour Sine bi loolu nag Sëriñ Tuubaa nag ne ko nag loolu naa la ko fay waaye ni ma la koy fay mooy yow Bour Sine ku ne xam na ne Sénégal ba mu daj gisoo fu ñuy tëgg aji ndum ñu fay wàcc ay kaamil di fa jàng xasida def fa am loo xam ne doon yi taxaw te kii bi muy wax li boobu Bour Sine moo taxaw noonu fan lañ ko dee ci dëgg la ci biir ni tey boo waree Sénégal ba mu daj kër buur yi gisoo ci kër buur boo xam ne tey mu ngi dund rawatina jëmm ji mu ngi dund ñu koy fekk di ko siyaare wàccee kaamil di jàng alxuraan te di ko màggal kon président xam nga ne dëgg moom moo am njëriñ ci dëgg booba ca nga nekk ba Sénégal naw la yal na yàlla jàppale la ba dëgg booba la du denc président boo demee ci kër di nga dégg wàcc leen mango gi wàcc leen ngi gis gi waaye wàcc leen ron gi bi nga ko dégg lan moo ko may jub boobu nag moo nekk si moom kon bi mu taay di ko wax ñaara sa soxla ñaar Mohamed. waaw c'est bon. Mohamed. waaw. Mohamed. waaw.